asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dafa mel ne que soxna si maa fi ñëwoon démb doon jël si malade boobu ngir doon ko sàkkul ndimbal muy Baye Ousmane Thiam léegi dañ xëy wax ni noppalu na waaw loolu lañ doon laajte ba xam waaw. asalaamaaleykum. mbokki jullit yi yëpp maa leen di nuyu. di leen sant. di leen jaajëfal itam. ci seen yéene ji ngeen amoon. ci sama mag ji ndax naka ni démb lañ defoon ko jóob bi wax dëgg yàlla julliti yàlla yëpp ñi ngi ñëw. ma di leen wax ne nag dañu xëyee yàlla suñu borom bi def na la gën ma di leen jaajëfal ku ko dégg ak ku ko déggul woon ak ku ko joxe ñi joxe ak ñi joxe bu ñëpp jaajëfal naa ñëpp ku si nekk si yéene agsi na. asalaamaaleykum. baax na jërëjëf kon dafa mel ni que vidéo booba moom képp koo ko gisati jërul di partager. waaw ñu xam ni góor ga yàlla dogal na def na li nga xam ne moom la bëggoon ci moom. waaw mooy jël na ko waaw. ñëpp seen yéene agsi na. baax na jërëjëf jërëjëf. yàlla na ko yàlla jéggal te yàlla yërëm ko. amiin amiin baax na. maa ngi jaajëfal mbooleem jullit yëpp. ñu waaj a ñëw ak ñu ñëw ba pare. ñi gisagut vidéo bi yëpp maa ngi leen di jaajëfal seen yéen a agsi na bëggewuñu ko woon nii waaye yàlla moo dogal lii jaam ak pexe yàlla ak dogal jërëjëf jërëjëf baax na jërëjëfate jërëjëf Thiam baax na